asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Amadou Ba mi nga xam ni mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar kenn ku nekk teg na programme boo xam ni yaa ngi dugg ci nit ñi di leen ko expliquer muy dugg ci seen bopp yi ñuy am yaakaar mais moom dafa am lu ñu retenir ci moom loo xam ni wax dëgg yàlla lu salte la ci ab candidat te loo xam ni lu déplorable la dafa wax ni su gañee mi ngi wax ak ay ñoñam de su gañee kenn ku nekk ci yéen dinaa la jox kër. kenn ku nekk ci yéen dinaa la jox kër comme moom loolu lay campagne léegi nañu déglu vidéo bi attentivement ba pare ñu soro dikkaat ci jàngat yi. Si on gagne, vous avez vos maisons. Maintenant, si d'autres viennent, il faut avoir une autre politique. dégg nga ko nee na si on gagne vous avez vos maisons léegi muy politique boo xam ni politique bi fi suñu maam ña bàyyi woon politique gu naxaate politique gu caaxaan politique gu këpp talaate mooy nga def sa nga teg sa këpp dugal ci sa ndox ak sa pepp bëgg ku ca dugg ndax ñam woowa nga ca dugal nga mbëppatal ko jàpp ko politique boobu nag moom la ñu dépassé fi ñu toll nii ñun dépassé nañ saa bu ma nappee meelaw jën li ñuy xalaat ak li fi suñu maturité àgg mooy dañoo xam politique ni ngeen ko xamee nekk ñoo xam ni dañuy ànd ak nit ci ambition ànd ak nit ci vision ànd ak nit ci ay programme yoo xam ni programme yu leer la mu teg ko ci suñ kanam ñu yaakaar ne programme boobu bis bu dikkee ñu réaliser ko dina soxali Sénégal ba képp kuy doomi Sénégal jariñu ci projet boobu loolu mooy suñu projet loolu mooy projet Bassirou Diomaye Faye parce que projet da nga koy bind nga teg ko nga décortiquer ko wax ak borom xel yi képp ku am xel bu lire sa projet dina xam ni projet bii ku ci sukkandiku ngir defar Sénégal mën naa jag waaye du ay di politique di dugg ci nit ñi di leen fay ay 5000 ñuy sol sa cap di leen fay ay 10 000 di leen fay ay 4000 ñu di la teeru nga feesal sa meeting ci loo xam ni sa xaalisu bopp kese nga feesale sa meeting loolu mooy dëggal milliards yi ñu leen ñi jiiñ naan leen da ngeen koy sàcc parce que comment se fait-il que nga dajale lu mat téeméeri nit wala ñaar téeméeri nit kenn ku nekk nga bëgg a yëkkati 5000 wala 4000 francs jox ko loolu ñaata la 500000 yi wala 1 million yi day ëpp léegi loolu ba kañ te ñooñu jëndoo seen xol seen yaram nga jënd nii ñu dikk yu xol la tàccu la wante boo demee kaneen ku leen neex la ñuy voteel parce que moomoo seen xol te doo ànd ak ñoom te it ñoom assuré luñ la ni la dinañ la voteel assuré nañ la daal taxaw ak gi tàccu gi parce que loolu mooy politique bu njëkk suñ politiciens yi dañu daan dikk ci suñ paay yi may leen saako ceeb jënd leen suñ paay yi ànd ak seen ngor naan lu ñu war diw ndax li ñu defal mais politique boobu la ñu dépassé yéen su fekkee amu leen maturité dépassé politique boobu c'est ancienne bokkut ak politique bi nga xam dañ ko mettre à jour ba nga xam ne si ndaw ñi ñoo ko téyel seen bopp léegi ñun dépassé nañ ay dañuy jox lii dañuy diggante lii soo gañee defal ñu lii non li ñu bëgg rek mooy Sénégal gu tege ci jàmm Sénégal gu tege ci salaam Sénégal gu avancé jëm kanam ci loxo